liggéey nee bés bu ma ñëwee ci Touba gi nee mu weesu la ma gisoon nee loolu nag mbiru yàlla la nee maa ngi gërëm sëriñ bi nee di leen gërëm it yéen waa Touba nee kilifa yëpp nee mënumaa tudd ñëpp nag nee waaye Serigne Cheikh Bara Dolly nee Serigne Cheikh Bara Dolly nee dafa taxaw tànk ya baayam taxawoon nee li mu liggéey nee gis naa ko nee lu weesu tey nee Serigne Assane Mbacké nee moom danaa ko tudd nee ndax dafa jiital li si fii ci Touba nee konte nag nee faaw ñu tudd ko nee ñi ci des nag mënumaa tudd ñëpp nee ndax bu ma tàmbalee di lim nee mën nga andi njuumte nee mu ngi leen di gërëm bu baax ci teeru bi nee bég na lool nee li ngeen ma liggéeyal nag nee bu soobee yàlla di ngeen gis njariñam nee man amatuma dara lu may bëgg ci àdduna nee ci at yi ma toll nee lu dul nee liggéey Touba nee liggéey it ngir yoon wi nee dimbale bokk yi nee dimbale jullit yi nee dimbale waa Sénégal nee bu leen defe ne lii may wax damay discours de discours ma de nee dama leen di gërëm rek nee ngir ma xamal leen li ma andi nee du ay caaxaan nee su doon loolu nee fa ma nekkoon ma toog fa nee nekk ci jàmm waaye dama dégg réew mi nee nit ñi di jooy nee lu metti lu ne ma di ko dégg nee ñu ñëw di ma ko wax nee ma xam ne nag du ma mën a toog nee di ko seetaan nee léegi laa doon waxtaane sama njaatige Serigne Moustapha nee mu ni ma dégg naa li nga wax nee dégg naa li nga wax nga ni ma murit du noppalu nee lu mu am ci ay at nee dangaa war a liggéey bu tolloo ak say at nee ab liggéey moom du wàcc mukk ci murit nee ndax liggéey ci topp yàlla la bokk nee liggéey nee ñun murit yi dañuy wax ne nee seen la boo xam dafay yóbbu nit àjjana nee kon liggéey nee wàccul kenn nee ma tontu ko nag ni ko nee man ñi may wax nee du ay léeb de nee du loo xam ne dama ko xalaat wala ma gis ko nee li ma gis nag moo di nee ma ñëw benn bés booba ñu ngi tabax jumaa ji nee Serigne Ablaye Fall Ndar nee di sama turandoo nee nekk ca xeer ya nee di for ci xeer yi di yóbbu ca jumaa ji nee di yóbbu ca jumaa ji nee ma gis ay xale yu tuuti nee yor xeer yu tuuti nee ma gis ay waxambaane nee yor xeer yu rëy nee ma gis ay màgget yoo xam ne nee dañoo bijaaw nee jël xeer yu tuuti nee di dem ak ngir seen doole nee kon société bi yëpp ba fa nekkoon nee loolu nag tegtal la moo di nee liggéey nee war na ku ne nee man sama bopp nee loolu leçon laa ci jële nee moo tax daal nee tànk bakkan bi yàllaa ngi ma xoy nee danaa liggéey bu tolloog sama kàttan nee ñëw gi ma ñëw nag ci Sénégal nee damaa ñëw ndax nee li ma fi bàyyi nee ñoo bokk àndandoo nee ñu kat dañoo bëgg nga bokk ñëw dimbaluñu nee man leen ci kaw lan
nee ñu ni ñun kat dañoo bëgg a def benn liste nee nga jiite ko nee ndax yow nee boole rek nga daan def nee konte nag nee suñu liste bi nee dañoo bëgg nga jiite ko nee man leen kat am naa volonté bi nee te suñu borom subhanahu wa taala yàlla may na ma kàttan nee kon daa su boobaa ñu yeboo rek ngeen fàkkal ma maa ngi ñëw nee léegi damaa bëgg ngeen xam ñu baax ñi fi nekk nee ci ñi nga xam ne parti bi sax min ngeen leen nee mu Lamine Diallo bu tekki mi ngi noonu toog nee mi ngi nii toog nee responsable amul kenn ku ko ci mën ci liggéey bi nee kon dañ koy considérer rek nee daal fa tabaarkalla ñun ñëpp ànd boole suñu doole nee ngir changer li fi nekk nee li ci des nag moo di nee bu ñu demee ca mitin ba ñu yeggale ko nee ndax yéen ñëpp xam ngeen ne nee li ma fi indi nee moo di ay carte rek nee ñu woteel ma nee ndax maa jiite liste bi nee wooteel sama liste wooteel samay àndandoo nee ñoom ñi nga xam ñoo bokk nee Wattu Sénégal nee su ko defee nee bu soobee yàlla léegi ngeen gis changement nee ndax yàlla may na ma ba léegi ay xalaat ak xam-xam nee yoo xam ne daal mën naa koo dox nee ngir dimbale nit ñi nee li leen di metti xam naa ko bu baax nee daañu ci dellu si nag nee ci mitul Mbàkke bi nee léegi maa ngi leen di yeewi nee di leen gërëm nag bu baax nee wasalaam